salaamaaleykum YouTube tey nag ñu indi leen mbir mu am solo mbir mu am njariñ mbir moo xam ne ma ngi dox ci wàllum kaaraange képp koo xam ne bëgg ngaa gudd fan te léegi jamono ji dañoo toll fenn foo xam ne dee gi dafa yomb te gaaw da ngay gis gone gu ndaw demul fenn amagul benn at bi ka jekk saay ñu dóor ko bal mu dee te du mujj fenn doo gis enquête doo dégg jàpp nañ ci kenn ba noppi ay waajuram ñàkk loolu dafa metti ñii wax nag ni ndogal moo agsi kum ci daloon sa mbokk nga xam ni ndogal da cay fekk loxoy borom li nga xam ne nag léegi dafa nekk si dëkk bi moo waral tey jii ma génnee secret bi muy dox ci wàllum ku bëgg gudd fan te rey la du yomb waaw du ma ne nag du dee ndax ku dul dee yàlla bindu ko waaye rey la nii fexeel la ba rey la moo xam ci baatin la wala si zahir da dul am waaw munu ne waaw amul kenn ku ko man kii nag dafa doon secret boo xam ni ma ko jotee dafa metti lool te ma bëgg kenn ku nekk teewlu ko ndax secret bi du ma ne liggéey ndey du ma ne barke baay moo koy may nit waaye nimbalu suñu borom mooy namm ci yow gudd fan wala mu namm ci yow nimbali la rek moo waral nga jot ci secret bi waaw vidéo bi moom ñi ci tombé dañoo am sens waaw te di ñaan yàlla barke gi ci ne yàlla gën koo barkeel ba képp ku ko jëfandikoo ni ko mag ñi daan jëfandikoo di ci am ak fajuk aajo ku ko jëfandikoo am ci fajuk aajo noonee lii nag ma leen indi dama bëgg ku nekk teewlu ko te képp koo yéene bëgg mu aaru bëgg mu am gudd fan ak wér muy sa mag di sa rakk di sa jarbaat di sa nijaay di sa papa di sa maam di sa ku mu mën a doon boo ko jotee na nga ko partagé sa morom bari na njariñ de te am na solo trop te nit ki mënoo leen nekk nga ne sopp nga ko ba noppi boo gisee lu baax doo ko yónnee kon yónneente leen ko na vidéo bi tas te kenn ku nekk mën koo jot waxuñ ko ngir vidéo bi dem fenn waaye li ñu bëgg mooy kenn ku nekk mën a jot ak njariñ ndax deeyilee dafa bari ba noppi dafa metti ku am sa doom bu ndaw na nga ko defal ku am sa doom bu mag na nga ko defal kantaa sax yow gone gi yaa may dégg wala nga doonu mag wala nga moo xam sax 12 ans wala ñëpp ko mën a def muy góor di jigéen di mag di ndaw kenn ku nekk mën na koo defal boppam kon ñu àgg ci. yàlla yi moom àjjana taxu leen a jóg ngërëmal yàlla rek leen tax a jóg moom tëluñu àjjana kon nag xéwal gaa nga foofu xéwal gaa nga foofu waaw kon te du nége du ci nége foofee. fu bëgg gudd fan na wut yii te bëgg te góor te jigéen te mag te ndaw te kullu mindeef nag wallahi waaw da nga ba mujj gi daan la jaaxal waaw te képp ku ko jëfandikoo di nga ci gis lu yéem ci wàllum benn ñaareel bi ci toppi lu baree bari luy dal nit ñi yow di nga ci mucc da ngay fexe nga wut lii muy doju teen bu wala forage bu man mii am na benn góor gu baax ndeysaan doju forage bu la mu mës a indil presque daanaka li ma ci indiloon mat na saako xeeri nag jeex na nga wut xeeru teen bu nag xam naa ñi dëkk ci teeru bi mooy ñi dëkk ci taax bi duñ ko xam mooy Ndakaar ñi dëkk Ndakaar wala ñi dëkk ci ville yi duñ ko xam waaye ñi dëkk ci kaw ga àll ba danañ ko xam teen bu mooy teen boo xam ne dañ koo gas boo demee ñi jaay garab danañ ko am boo demee Caaroy wala Géejawaay wala Tilleen fi nga xam ne day jaay garab danañ ko am ñu jaay la ci 4 doj rek nga ci soxla moo xam 100 francs moo xam fukki dërëm moo xam lu ñu la ko jaayee wala 200 bu seeree ba seer foofu la war a mën a yem wala 250 bu ko weesoo it nga xam ni moom it loolu la koy jaayee waaye boo ko jëndee woon 1000 francs sax wala 5000 sax jar na ko ndax gudd fan moom lu ko waay jëndee rek jar na ko te lii am nañ ci yaakaar bu baax a baax ku ko jëfandikoo da nga gudd fan ndax góor gi ma ko jox ba nu waxtaanee ba daaneel lam ma wax ne ma ñang man fii ma toll wàllum kaaraange duma ci takk dara ndax xam naa ne am naa ko ba noppi kon lii na ngeen ko fonk bu baax a baax kon boo wutee am na sax yeneen lu ma ci waxal waaye bëgguma ko di wax am na loo xam ni bëgguma ko di wax ci émission boo wutee 4 doju teen bu nga wut sa pot bu vert balaa leket gi nga koy sangoo di ñëw da ngay wut sa pot vert nga def si 4 doju teen bu bi nga wut xob yi muy garabu rand na teen bi tëwee nag da nga ko tëwee garabu rand moom ngay wut 4 xob nga def bu nekkee góor la 4 xob lay doon bu nekkee góor la 4 xeer lay doon
bu nekkee jigéen ñetti xeeru teen bu të ñetti xobu rand nga wut xobu doogóor ñeenti xob moom it góor man yoonu góor laa indi ndax ñi may siiwul góor ñi ñoo ci ëpp léeg-léeg dégg nga su ko defee nga daal di jël sa ndoxu géej dégg nga daal di def ci butéel bi dégg nga def nga si potu verre bi maa jël nag potu verre waaye boo amee potu kawusu yi baax na ndax danga ko war a suuli ji moo tax léegi nag nga daal di koy ub ba mu dëgër nga daal di doxantu ci xobu pofton yaa ngi koy def nag bésu altine dégg nga muy lundi moom nga koy def bu ko defee alxamis maanaam lundi alxamis nga koy def sangoo ko lundi alxamis nga koy def mooy jeudi su ko defee da nga koy jël soo ko jëlee nga dem ba ci ronu pofton garabu pofton nga téye ci garab gi si ndigg garab gi mooy ci bant garab gi nga daal di jël sa loxo càmmoñ nga wàqee ko soo agsee nag da nga naan bisimilahi naam lëy nga téye ne bisimilah téye boo téewee si ndigg garab gi muy bant bi nga xam ne mooy garab gi nga téye ko di wàqee sa càmmoñ boo ko téewee nga ne ko pofton àbb naa la sa barke dénk naa la ci lii daal di koy gas boo wàqee sa càmmoñ bu mu xóot nga daal di koy suulee sa càmmoñ nga bàyyi ko foofu dégg nga lundi nga koy jeudi nga koy def jeudi vendredi samedi dimanche lundi mën nga bàyyi ba dimanche si guddi sax nga def sulli ko bu nekkee lundi jeudi si guddi nga ko def nga daal di dem nga sulli ko bésu lundi bi mooy dimanche si guddi rek mooy bésu lundi nga dem soo demee di ko sulli da ngay yóbbaale suuf ngay yóbbaale doo jël nag suuf si nga xam ne tey bu nekkee sa pofton bi sa kër la sax da ngay dem tibb si mbedd mi wala nga tibb ci terrain bi wala demal wuti ji suuf daal foo xam ni bokkul ak fa mu saxee boo mënoon sax génn foofu dem ba comme mu nga nekkoon benn baraak nga dem ba Caaray wala nga dem ba Kër Massar nga tibb fa suuf di nuyu waa Kër Massar bu baax ndeysaan ñu baax a ngi noonu ndeysaan nga tibb fa suuf boo tibbee foofu suuf tey jii nga indaale ko wala Malika wala yooyu nga tibb fa suuf foo tibbee suuf nga indaale ko boo mënul lool nag nga génn dem sori ci koñ bi tuuti tibb suuf foo ko tibbee baax na waaye bu mu doon ci kër gi pofton bi sax wala ci mbedd mi mu sax wala ci yoon bi mu sax na fa xaw a sori tuuti nga tibb suuf nga daal di dox ñëw ci fi nga dencoon pot bi xam nga fi nga ko suul bu la neexee sax ba nga koy suul nga defal ko xàmmeekaay nga mën koo xàmmee nga ñëw nga ne bisimilah nga wàqi sa càmmoñ bi nga ko suulee woon ba gis pot bi nga daal di koy génnee boo ñëwee ne bisimilahi naam lëy ci pofton gi nuyu ko ba noppi nga daal di koy génnee sa càmmoñ nga ne ko jotoo naa la suuf mi nga xam ni ku ñëw ku juddu fekk ko fi kuy dee it ba ko fi daal di tufli ko ci suuf si daal di koy sotti fa nga génnee pot bi waaw ma waxaat ko da nga naan suuf si nga naan jotoo naa la secret bi boo koy génnee da nga naan ko jotoo naa la suuf mi nga xam ne ku juddu fekk ko fi te kuy dee ba ko fi daal di koy tufli ci suuf si sotti ko fa nga ko jëlee daal di koy maasaale mu àgg nga daal di jël lii boo agsee ba sa kër c'est que jour lundi bi la nga agsee ba sa kër boo nekkee fajaru lundi gi nga ko jël nga def bañul douche bañul fenn fépp nga def sa ndab di ko sangoo sapat ayaamin muy juróom-ñaari fan kon da ngay demaat di ko sangoo ba dimanche dikk nga sangoo ko juróom-ñaari fan góor gi ma ko jàngal ma jàngal ko ay secret moo waral mu yëkkati lii jox ma ko banu daanelee ci boppam mu ne ma ñang man xaw ma tubaab xaw ma arab waaye kenn mënu ma cee jëw te wax na dëgg jàngul tubaab jàngul arab waaye kenn mënu ko cee jëw waaw loolu nag mayu yàlla la waaw mayu yàlla la nit mu yàlla moo koy bindee noonu te sama nit la lii na ngeen ko jëfandikoo man de doy na ma moom moo tax lépp lu ma wax rek damay jàpp ni lépp ci wet te man mii xam naa ay secret xam naa ko bu baax a baax kon fonk leen ko bu baax ngeen jëfandikoo ko ndax lii mbiru mag ñi la képp ku ko def moom dana ma sax ku ko def da nga am téeméeri at baat boobu laa doon bañ a tudd waaw ku ko def nee na ma da nga am téeméeri at te doo dund ak ñàkk doo dund ak rafle te doo sonn waaw doo sonn mukk kon ñuy wax alal mënut a ànd ak gudd fan maa ngi leen di wax ni daanu ngeen waaw maa ngi leen di wax ni foofu da ngeen a daanu carrément ba xalangu
waaw waaw lii de ku ko def da nga am dund gu noflaaye yàlla na yàlla def ci barke gannaaw barke gi ci ne su ko defee nag li ma wax rek juróom-ñaari fan nga koy sangoo da nga koy def sa ndab rek heure bu ndox mi wàññi ko nga dolli ndox sangu mën nga koo def sa njaboot nag kenn koo koy defee benn bu nekk kenn nit la tey bu nekkee da nga ko bëgg a defal sa doom da ngay def benn pour sa doom waaye doo leen boolee benn garab goo suul doo ko fa suulaat tey boo defee si garab gi benn garab googu moom garab benn boobu comme su nekkoon faatu anta nga am ay doom garab bi nga suulal faatu doo fa suulal anta feneen garab bi nga suulal sa bopp it doo fa suulal anta doo fa suulal faatu feneen nga leen suulal wala doo fa suulal Moodu doo fa suulal Aliou doo leen fa suulal da ngay dem feneen nga suul ko fa si beneen garab ba garab googu it ba nga suulal ke garab gu nekk benn nit rek nga ca mën a suul waaw mënoo cee suul ñaari nit benn nit ngay suul ci garab googu dem wutiwaat garab mbir bu barkelee daf lay jaral waaw ñun nii daf ñoo jaral te coono giñ ci daj xam naa ki koy jot du ko ci daj waaye ñu ngi ñaan yàlla def si tawfeex ak xew ndax li ma digge woon rek laay dox ba tey lépp li nga xam ne mën na jariñ doomi aadama bi nu xam ko danañ ko génne jariñ ko ci dégg nga waaw du lépp nag lañ mën a waxtaanee ci kaw waaye am na yoo xam ni mën nañ ko génnee muy secret yi mag ñi muy yii nga xam ni mën na jariñ nit te urgent yàlla na yàlla barkeel yomb naa jëfandikoo te ñëpp mën nañ koo jëfandikoo jox nañ ci ndigal li ñëpp kon ajuwul kenn di woote di ñaanaat ndigal jox nañ ci ndigal ñëpp yàlla na yàlla barkeel jërëjëf mucc ak mos